man ma xam sama bopp. man jigéen gu ma takk téye penaara. mais maa ngi jégal njëkkante laa da Amina mais bal maa dugg ci jigéen dama il faut ma xool ba xam kii nii ba itam man du ma asaaloo sama bopp. mais Amina non mais takkante gi ci kër gi sax moo war a. non non man c'est que man Amina laa doon xool ak beneen booy bu nekk ci bureau yi noonu ci direction bi. ñi ci direction bi gën a garaaw ñi ci télé bi. man su ma gisee Youssou Ndour naa ne ko takkante gi ci kër gi daal nañ ko dakk. mais yow nga Amina yow. gis naa Amina. non est-ce que xool nga Amina. waaye gis ma Amina si gis na ma man. est-ce que Amina Poté romb na la yow nga taxaw mu romb la yow. may yow sama rek man est-ce que man su Amina Poté su ma ko rombee dootu def émission. ok. yow man rek. ban Kéba Seck rek la may jox. Kéba wooy ba mu neex ko. xoolal naan am Kéba du caaxaan. affaire bi loolu ban mi neexul. affaire bi du foofu. la grandeur de l'homme du physique du kanam du kii man di ko du njëkkante laa njaay de. barke Serigne Bamba ku ma takk soo doom àjjana nga jëm d'abord. lu tax. parce que man damaa mën a yor jigéen man damay teral jigéen man. ñun mënuñoo yor moom. waaw moo ko ma yéen man sama bopp laa xam. donc nag bala maa jël sama avance di ko teral. jox jigéen wala may jël ci avance su jigéen damay xool fi may teg sama tànk. Amina balaa après mais sa waay am jëkkër. mais ban saa am jëkkër ju dëkk Pire dëng yombul am jëkkër ju sant baan yombul am jëkkër juy liggéey gitir fit groupe Futurs Médias yombul am taalibe Cheikh Bassirou Abdoul Khadr yombul njaay man du ma dugg feneen nag de il faut Amina ñoom moo xoolaat ko ba xam moom xam nga man de maa ngi réer man bu Amina doon dugg sax maa koy. non man de maa ngi réer man. barki yàlla man non mais ki dafa ëppal. mais ki dafa ëppal. taalibe Cheikh Bassirou Abdoul Khadr bala ngay dem ci xalaat si sànq. non Amina non mooy